al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal lislaam. alhamdulillahi rabbil alamin wal aaqibatu lil muttaqin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna mimma yanbaghi an la yansaahu almuslimu tuula xayaatihi alqabr awwala manazili alaxira alladi imma an yakuna rawdatan min riyaadi aljanna aw xufratan min xufari nnaar wa xaytu yantaqilu almaru ila xayaatin uxra yatabayanu fiha lilabdi masiruhu wa yajidu xasaada acmaalihi walladi qaala anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa raaytu manzaran qattu illa walqabru afzahu minhu wa lifazaatihi alshadida hadihi mazahiru minha cadabuhu alwaqi qaala taala wa man arada an dikri fa inna lahu maciishatan dankan wa naxshuruhu yowma alqiyamati acmaa qaala ibnu mascuud radiyallahu anhu almaciishatu danku cadabu alqabr wa qaalat Aïchatu radiyallahu anha daxalat alayya cajuuzaani min cujuzi yahuudi almadina fa qaalataa lii inna ahla alqubuuri yucadabuuna fi qubuurihim fa kadabtuhumaa wa lam uncim an usaddiqahumaa fa xarajataa wa daxala alayya annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa qultu lahu ya rasulallah inna cajuuzayni wa dakartu lahu fa qaala sadaqataa innahum yucadabuuna cadaaban tasmacuhu albahaa'imu kulluha fama raaytuhu bacdu fi salaatin illa tacawada min cadaabi alqabr wa qaala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna alabda ida wudica fi qabrih wa tawallaa canhu asxaabuhu wa innahu la yasmacu qarca nicaalihim ataahu malakaani fa yuqcidaanihi fa yaqulaan maa kunta taqulu fi hada arrajul bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam fa amma almuminu fa yaqul ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu fa yuqaalu lahu unzur ila maqcadika min annaar qad abdalaka allahu bihi maqcadan min aljannati fa yaraahumaa jamiican wa amma almunaafiqu walkaafir fa yuqaalu lahu maa kunta taqulu fi hada arrajul fa yaqulu laa adri kuntu aqulu maa yaqulu annaas fa yuqaalu maa darayta wala talayta wa yudrabu bimataariqa min xadiidin darbatan fa yasiixu sayxatan yasmacuha man yalihi gayru thaqalayn wa min mazahiri fasaatihi aydan dagtatuhu allati laa yanju minha ahad wa fi lxadiisi laqad nazala li mawti Sacd bni Mucaaz 70,000 malak maa watiu larda qablaha wa qaala alayhi salaatu wassalaam xiina dufin subhaanallah law infalata ahadun min dagtati alqabri lanfalata minha Sacd wa laqad dumma dammatan summa ufrija canhu wa an Anas anna annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salla ala sabiyin aw sabiyatin fa qaal law naja ahadun min dammati alqabri la naja hada sabi. ñu ngi sant borom bu tedd bi subhanahu wa taala di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbokk yi li nga xam ne jaaduwul kenn ci nun di ko fàtte diirub mi ngi ci kaw suuf dund mooy bàmmeel kenn ci nun waru ko fàtte te nag ñi nit ñi doxee lu bari liñ ciy sedd mooy dafa mel ne bàyyi wuñ xel bàmmeel moom nga xam ne mooy kër gi jiitu ci këri àllaaxira yi alaxira ay darajaat la ay manazil la manzil bi ci jiitu mooy bàmmeel te moom yonent ay salaam noonu na benn mu nekk ab dër ci dëri aljanna yi lépp di xéewal wala mu nekk am pax ci paxi sawar yi nekk sëb bi kat waliyaasu billah bàmmeel moom nga xam ne mbokk yi jaam bi dana tuxu fii ci àdduna dem fa ci yeneen dund bu ñuy wax dund bar sax te soo duggee mu jëm lépp da koy leer fa muy mujj ëllëg da koy leer nañ lam jëfoon lépp lay tàmbalee kooku bu dee yiw mu tàmbali caa jariñu bu dee safaani mu tàmbali caa loolu yonent bi alayhi salaam nee na mosumaa gis mbir mu ñàng mu raglu lu dul ne bàmmeel la ko ne ñàng ko raglu ñàngaayam googu ak raglu googu nag bari na lu koy firndeel bari na lu muy feeñe bokk na ci mbugal mu metti may nekk fi bàmmeel su borom bi waxee ci alxuraan ne képp ku du mooyu téere bi yàlla bi ku du mooyu alxuraan dund bu naqari lay am te bu yowmal xiyaamee buy dekki ak ñàkk gis lay dekki waale Ibnu Mas'ud nee na dund bu naqari bu karaj boobu mooy mbugalum bàmmeel sunu yaay Aïcha radiyallahu anha nee na ñaari màggat yu jigéen yoo xam ne ci yahuudi Madina lañ bokk dañoo mos a ñëw ci man
di wax ak man ne ma waa bàmmeel yi de dañ leen di mbugal ci seen i bàmmeel ñu ne ma weddi leen li ñu wax daal gaw ma nee na ñu génn dem yonent alayhi salaam ñëw ma wax ko li ñu wax mu ne ma wax nañ dëgg de nit ñi dañ leen mbugal ci seen bàmmeel mbugal moo xam ne mala yépp koy dégg mala yi dox yow yaa xamu day ku ne ci bàmmeel mala yaa ngi dégg ñu fa nekk di yuuxu nee na ginnaaw boobee gisuma yonent alayhi salaam mu julli genn julli lu muslu na yàlla musul ko ci mbugalum bàmmeel mu waxit moom yonent alayhi salaam ci beneen xadis ni ab jaam saa bu ñu ko tëralee ci bàmmeelam ba ñu ko doon denc ay mbokkam wan ko ginnaaw te nee na dana dégg seen keppet keppati dàll yi te saasa la ko ñaari malaaka yi dikkal jekkil ko mu toog ñu ne ko looy wax ci waa ji jublu ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bu dee ku yàlla defoon mu baax yi mu doon ab jullit bu gëm dana wax ne man de maa ngi seere ni jaamu yàlla wonte ndaw ñu ne ko xoolal sa barab ba nga waroon a am ci sawara ma nga ne soppil nañ la ko beneen ci àjjana mu xool gis ñaari barab ñëpp ci àjjana naa fekk ak yéefar nag bu ñu ko waxee loolu day wax rek daan man dalu xamu dara li nit ñi daan wax daal laa daan wax ne danañ ko dóor yatu weñ woo xam ne dana yuuxu boo xam ne ku dul nit ak ginne da nga ko dégg ci ñi ne ci wetam kon bàmmeel dañ ko mbugale nit bokk yi lu mat a bàyyi xel bokk na ci it najug bàmmeel ci liy wane bàmmeel lu ñàng lu mat a bàyyi xel la bàmmeel dana naj nit ki fa tàbbi kum mën a doon loolu nag yéen day saam nee na kenn du ci mucc am na xarit boo xam ne Saad ibn Muaz kenn la ci saxaaba yu mag yi yéen ne bi mu faatoo juróom-ñaar fukki junni malaaka wàcc nañ ngir teral teewee rob ba ñoo xam ne mosuñu laal wàcc suuf ñu malaaka yooyu teewul ba mu ko roy ba noppi nee na subhanallah bu kenn lu mucc ci najug bàmmeel day Muaz mi Saad mi mucc daa ne nañ ko ak naj waaye nag yeggul ginnaaw ba ñu dara koy kon dindiwaat ginnaaw ba ab julit kon najug bàmmeel du metti ndax du yàgg waaye yéefar moom ci naj gël koo xam ne nii ñaari wàlli suuf si ñooy daje naj ko ba nga xam ne nii dañuy wax ne ay faaram day rappaloo aliasu billahi taala Anas ibn nettali na wax ne yonent sa mas naa jullee benn xale ba mu noppee daal di wax ne bu kenn doon mucc ci najug bàmmeel xale bi mucc kon bon yi sax di mucc ci loolu bokk yi kon loolu mat di sóoraale ci suñu dund la mbugal bàmmeel nag ak métit yooyu nag ak ñàngaay mi googu daa am sabab am na yu koy waral yoo xam ne ku ko moytul yàlla musal bokk na cee koy sabab di rambaaji nit ñi di dox di jaxase ay nit di wax fii di wax fay ngir nit ñi noonoo ak koo xam ne day dem wanag ci du fendaliku waxtu wu ne muy taxaw sa dëkk day salaam nee na dafa ma sa romb ci benn ñaari bàmmeel daan ne ñaari ñii dañu leen di bugal daan ne kenn ki daf bu tuuree ndox du toog ba set day daal di jóg yére yi tax mu yóbbaale solo keneen ki nag mu ne daf doon rambaaj diggante nit ñi kon rambaaj ay nit ak ñàkk sàggan ci sa bopp bu ko waxtu wu ne sobee na ci say yére bokk na ci li waral ñu mbugal bàmmeel bokk na ci it yenn bakkaar yi nga xam ne nii bakkaar yu rëy la lu mel ne lekk riba lu mel ne njaalo lu mel ne nar wu rëy woo xam ne day tasaaroo ci àdduna ak nelaw te julli woo farata yi nga war a julli day salaam nee na mas naa gis ci ay nelaw ay nit ñoo xam ne ñu ngi leen di mbugal te xam ngeen ne géntu yonent lépp dëgg la wax yu la ñu leen mbugal nee na mu laaj Jibril mu ne ko ki nga njëkk a gis nga xam ne dañ doon jël bopp bi di ko dóor ci ay xeer nee na nit la koo xam ne day jàng alxuraan waaye lànk nu mu koo jëfee guddi jot mu war a julli ay farata mu nelaw te julliwul farata yi mu war a julli danañ koy teg jël ay xeer di dóor ci bopp ba di ko mbugale lool mu ne ko ki nga xam ne dañ koo gis moom itam nee na ñu jël lu mel ne ay aw yat wala lu mel ne siso di dagg ŋaam wi di dagg paxi bakkan yi di dagg bët yi ba ca loos wa nit la koo xam ne nii daf daan xëy këram jekki-jekki wax ju rëy ju amut yoo xam ne ñëpp dañ koy dégg kon kuy wax lu amut rawat di ko tasaare rawatina jumtuwaayu xarala yi nga xam ne léegi mën nga cee wax léegi wax ju amut adduna yëpp yëg ko te salaam nee na kuy def loolu bu duggee bàmmeel danañ jël ay siso di xar gémmiñ ga di xar bakkan ya ak di xar ay bëtam liansu billah mu ne ko góor ak jigéen ñi nga gisoon nag ñu rafle nekk ci mel ne ab puur bu tàng jër ñu leen di lakk mooy ñi nga xam ne dañuy mu ay njaalukot lañ ñu góor ñu jigéen ne koy góor gi nga xam ne da nga ko gis muy féer ci dexuk sawara ñu di ko ŋala ñu di ko leel ay xeer mooy lekk kat riba yi kon mbokk yooyu nañ ko moy te yu bari yu tasaaroo na jëflante yu bari ci suñu réew yi jëflante yi riba la te benn tibb riba mën naa juróol timbugalum bàmmeel bokk na ci jëw wax ci sa mbokk lu ko neexut ci ak ñàkk teewaayam yu des tam romb na bàmmeel ne kii day ñu ngi koy mbugal
ndax dafa daan lekk dere nit ñi daf doon jëw nit ñi moo tax ñu koy mbugal daal di jël ab car bu tooy ne teg ko ca ko ba nga ndax xëy na fii ak car baa ngi tooy yàlla woyofal mbugal waaye ñu ngi koy mbugal ndax jëw buñ doon jëw. bokk na ci yi waral mbugal bàmmeel mbokk yi lekk alali mbooloo mi alal ju mbooloo mi moom nga ber ko lekk. Islaam nee na benn waay boo xam ne ci fatu Xaybar ca la daa faatu nit ñi di ko yéem ak di ko ñee naan shahid na yooyu alayhi salaam ne am na mbalaan mu jëlee woon ci màng mi te séddale wuñ ko ma ngay tàkk ci kaw ab sahaaba yi bu doon xeex ci yoonu yàlla bokk ci jullit ñi jàpp ne bokk ci jullit ñi taxe la waaye ndekete jël lu moomu tax nañ di ko mbugal bàmmeel kon mbokk yi loolu it jullit nañ ci bàyyi xel bépp alal joo xam ne mbooloo mee ko moom mu ne ci say loxo nga war ca liggéeyal mbooloo mi saa boo ko lekkee na nga xam ne mbugal bàmmeel ma ngi li nekk moo xam ne fa muy mujj kenn xamu ko te it ku fa yàlla yërëmut fa ngay des te sëriñ bi daanañu jàngal ci njàngale wax ne bàmmeel nañ ko bàyyi xel ndax ku fa dugg fooyu maa nga maw ku doon def lu baax def aw yiw yar ak sa njaboot ñu def lu baax fu yiw boo faatoo lu yiwoo bari bari yaa koy fas yéene jariñoo booba yomal xiyaam nga dugg aljanna yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu waaye ku defut aw yiw ci àdduna bàyyi woo fi ki dafa yiw boo duggee bàmmeel noonu nga fay xale nekk dara du la fa fekk yaasu billah ba yomal xiyaam taxaw yàlla nañu ci yàlla musal yàlla nañu yàlla boole dimbali mu musal ñu ci lii waral dugalum bàmmeel. wasalaamu ala mawlana muhammadin wa alihi ajmain wa baadu fa inna li adabi alqabri ayuha alixwatu muminuuna asbaban adida minha almashi bayna annaasi binnamima wa adamu alistibraai min albawli waqad marra annabiyu sal allahu alayhi wa alihi wa sallam ala qabrayni wa huma yucadabaani fa qaala amma ahaduhuma fa kaana laa yastatiru min albawli wa amma alaxaru fa kaana yamshi binnamima wa minha irtikaabu bacdi almacaasi kalriba walzina والكذب الذي يبلغ الأفق والنوم عن الصلاة المكتوبة فعن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رأى في منامه أقواما يعذبون فسأل جبريل عنهم فقال أما الرجل الذي أتيت عليه يلفخ رأسه بالحجر فإنه الرجل يأخذ القرآن فيرفضه وينام عن الصلاة المكتوبة وأما الرجل الذي أتيت عليه يشرشر شدقه إلى قفاه ومنخره إلى قفاه وعينه إلى قفاه فإنه الرجل يغدو من بيته فيكذب الكذبة يبلغ الآفاق وأما الرجال والنساء العراة الذين في مثل بناء التنور فإنهم الزناة والزواني وأما الرجل الذي أتيت عليه يسبح في النهر ويلقم الحجر فإنه آكل الربا ومن أسباب عذاب القبر الغيبة أيها الإخوة فقد روي أنه عليه الصلاة والسلام أتى على قبر يعذب صاحبه فقال إن هذا كان يأكل لحوم الناس ومنها الغلول أكل أموال الناس أكل أموال الجماعة قال رسول الله عليه السلام والذي نفسي بيده إن الشمل ورد في حديث قد أصيب رجل يوم فتح خيبر فقال الناس هنيئا له الشهادة وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده إن الشمل التي أصابها يوم خيبر من المغانم لم تصبها المقاسم لتشتعل عليه نارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المؤمنين فاستغفروه من كل ذنب وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم